président Ousmane Sonko amul ndam Bassirou Diomaye Faye 5e président de la République du Sénégal amul ndam yéen a am ndam tàkk leen seen bopp. On a gagné, on a gagné, on a gagné, on a gagné, on a gagné. léegi nag dafa am ñoo xam ne nee nañ dans 4 semaines dañu bëgg a voté waat da ngeen ko nangu. dans 4 semaines da ngeen dem voté waat. On a tourné le dos à ce système. li des mooy tabax Sénégal yéen ñi fi teew di samay moroomi ndaw yéen laay waxal. tollootuñu foo xam ne dañuy fal président de la République di revendiquer dara. Je vous reprends la formule de John Fitzgerald Kennedy. balaa ngay laaj lan la sama réew war a def pour man laajal lan laa war a def pour sama réew. est-ce que pare ngeen pour ñun ndaw ñu mel ni man à partir d'aujourd'hui poste de responsabilité ñoruñu dañuy futteeku takku ànd ak Diomaye Faye tabax Sénégal. est-ce que vous êtes prêts pour ça? Je m'engage ici le dimanche 24 mars à 1h15 que devant le peuple sénégalais et devant la jeunesse sénégalaise qui est 76% de la population sénégalaise que nous nous battrons corps et âme. dinañ pare pour liggéey 16 heures de temps sur 24 pour tabax Sénégal avec le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye. Merci. jërëjëf mais yéen seen nouveau président bi moo am classe ma ne ko président gaa yaa ngi xaar foofu nga ñëw nga waxtaan ak ñoom mu ne Moustapha man dama bëgg loo xam ni ñun ñoo war a tàmbali ci respecter suñu institution. mu ne waajale faalew ma ko muy Amadou yéeneem ak générosité am ak élégance am xaaruma ci dara wante nag puisque gagné nañu lépp sotti na nous sommes à ñaata nga wax sànq 57%. retenir leen presque 58%. mu ne kon léegi ëpp na ko. kon waaw ma jàll loolu ma jox kàddu gi comprendre ngeen fi mu bëggoon jëm mais daal mi ngi ànd ak classe ànd ak respect wu suñu institution yi ànd ak respect bëgg jàmm bëgg ñu jubilé bëgg ñu kontaan wante nag moom nee na ma wax leen ni à partir de maintenant dañu war a jàpp ni nous sommes les dirigeants de ce pays. à partir de maintenant dafa am attitude boo xam ni moom la ñu war a am à partir de maintenant désormais dafa am comportement boo xam ni moom la ñuy am parce que réew mi jox ngeen ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko kon à partir de là jàppale ni la république gestion république bi sunu loxo la nekk ci loxo président Diomaye Faye la nekk ma jox rapidement am na kenn koo xam ni moom laa oowee moom laa tuddee Seydina Omar xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am kenn koo xam ni moo nekkoon ci wetam suñu nee bërëb mu jël jaasi bi suñu nee bërëb mu jël fital di ko aar di aar islam di xeex muy kan fii mooy Abbas. salaamaaleykum kan mooy borom Ndakaaru dañ ko dénkaane woon nanguwaat nañ ko parce que kiñ ko dénkoon il n'est pas digne de confiance mani du ma guddal vous la jeunesse du Sénégal yéen ñi tax ñuy xeex guddi ak bëccëg 3 ans ngi nii ngeen di xeex vous avez payé de votre sang
vous avez payé de votre liberté, vous avez payé de vos biens. mani waa ji waxoon naa leen ko fii Ndakaaru ne leen ñaari coffre-fort moo fi nekk benn bi mooy suñu alal sàcc na ko ba ci li ci suuf ëpp li ci kaw beneen coffre-fort bi waxoon naa leen ko mooy suñu élection duñu nangu ku ko foxati. On a gagné à 60%. 58% c'est le taux le plus minime. 60% la ñu am actuellement nii. ma ngay nag dajaloo ak ay waayam nee na ak ay xeetu tubaabam parce que tant que tubaab yi nekk seen wet duñu am fit. nee na yoo ñu ngay gonfler ay voix pour xalaat ne fii deuxième tour dina fi am. xel xalaatu ko. mani président Macky Sall lenn rek moo ko fi dese tey bu bëggee ñibbi ci jàmm ñu tàcc ko y a que ça qui lui reste. Y a que ça qui reste à Macky Sall, c'est de confirmer en tant que président de la République à travers son ministre de l'Intérieur Makhtar Cissé. Les gens ont dit beaucoup de bien de vous. bu la lii jaral ngay taal réew mi parce que na wax ci leer la ñu xeex ba léegi duñ ko perte bis bu ñu naree confisquer suñu vote suñu bakkan la ñuy jël mani on avait dit ici que xeex nañu ba fi ñu mën a war a yam carte moo ñu dese woon jël nañu carte yi xeex nañ ko gagné nañu. Ne dormez pas bu leen ñibbi bu leen nelaw tout à l'heure on va faire une caravane dañuy daw dugg dëkk bi parce que ce Sénégal vous appartient à vous. léegi nag fêtons notre victoire. Le ministre de l'Intérieur n'a qu'à donner les résultats officiels fii à 3h du matin. bu dul loolu ñun on considère qu'on a déjà gagné. La victoire est à nous. Vive la jeunesse de ce pays. Vive la République. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu léegi nag ñun wax du sama yëf jëf mooy sama yëf te tey dama fi taxaw pour représenter le peuple bokkuma benn parti bokkuma Pastef waaye xeex nañ tey ba ñëpp nangul ñu kon dama bëgg tey bu kenn nelaw tant que le président de la République monsieur Macky Sall deful preuve d'élégance mu daal di woo suñu candidat félicité ko tey bu kenn nelaw xale yi dañoo xeex dañoo feebar léegi leneen li ma bëgg a wax mooy ñun le peuple bien vrai qu'on s'est battu mais tey dama bëgg ñu nangu ni nañ leen jàppale ñu liggéey suñu toogaay nañ ko xool suñu wax nañ ko xool ñu gën a bëgg liggéey ñu gën a bëgg jàppale Pastef ñu gën a mën a jàppale président Diomaye Faye ngir liggéey bi nga xamante ne ñi si gannaaw def nañ ko ñu mën ko motale kon gars yi c'est vous le peuple yéenay borom doole yi yéenay borom carte yi seen carte mooy seen kaddu te tey seen kaddu nee na ni président Diomaye Faye mooy gagné kon monsieur le président Macky Sall nous la jeunesse sénégalaise ñun ñi nga xamante ni sa ñaari mandat yëpp ñoo la votel tey jërëjëf ndax mbir mi jaar na yoon waaye faites preuve d'élégance monsieur le président et partez en paix laissez le Sénégal en paix parce que ñii si gannaaw ñoo mën a revendiquer la paix parce que ñun lañ gaañ ñun lañ tëj ñun lañ rey kon Sénégal dañ koy defaraat te sama gars yi yéen ñëpp ci ngeen di bokk